lek teratur na lu mu am joxon na la wa bu dem may mo tuti wa saway defal ni nane defal man joxol sa grand ci code sa sa grand temps doxale wul de yepp kon na lay jox wala ni len may sewale ni sewal ba tay ban code lañu seen code lan yow dimbalé ma tay ma sa gemay way dom day wax may ban code lañu seen tay day amna ben ko bo bu wor am nga fi bu wor wor sax jax na bo yene ci nari ba tay jox mako waxal pare xamna la bëgg boy tu commences à me faire chier yeen ko man mandul sama mbir ngir yalla yow dama la laaj sa avis laaju mala sa avis ñi la laaj ok dama les deux équipes marque les deux équipes la deuxième wa lerr na le do japp dara wa yow kay nga dama ñu jouer ba paré ma ñu nga sok ñoo waar dama ñew en sen yaram ni nekul di metti trop entraînement entraînement metti trop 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 ci bu dem ci ko dem awru ma jaar ko ci la mu bëgg ray wala bu ngeen xamé bu ngeen sa xamé dara do ñu wax ngir yalla dama ko ci sax wa Allo? Ah, Tons? Tons, ziar na la? Ma ngi ci jamm rek. Waaw. Sama digënde ak sama yaay, sama digënde ak sama famille nga mandu. Boy waxna wala wala ko deug. Faalé, ki bu ko faalé. Ah, c'est pas normal da nga ko jëf. Non, c'est pas normal. Ni jëndu ko ba trop. Boy, bi privé jamour nga wara genn way. Tons, sey Tons. Yalla na sa jamm yagg way. Jaajeuf Tons.